أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk biir réew ak biti réew yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen leen baal xaq du ñaan yàlla mu war ñu baal di wax mbokk yi abonné ci chaîne bi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara tey ñu fas yéene seq ak yéen ay waxtaan fas yéene jox ay secret bu ñu wax na secret latiifu ak chataaru moom lañ leen bëgg a jox luy ànd ak sarax boo xam ni sidéem lay doon juróom-ñaari kilo yu sidéem am ngay wut wala juróom-ñaari pot wala itam nga wut ko ak itam gerte lu tolloog ñaari pot wala ñaari kilo ci gerte xottu ak itam dina leen ko expliquer ak mbur it am na fu mu nekk ci biir na koy saraxe su ko defee mbokk yi niñ koy jëfandikoo ñu ngi ñëw leeral leen ko insha allah taala ak naka lañ koy doxalee waaye nag dañoo fas yéene laay biirante li tax ma bëgg koo def vidéo ci sama bopp tàmmuma kenn di ma filmé mooy dama gis ni yéen ji ma am ci bëgg a yaatal xam-xam boo bëggee di xaaj ma lay film rek doo ko mën moo tax ma bëgg koo wax fii bu ko defee ma def ko ma dugal leen ko ci scène bi ngeen mën koo gis mbokk yi nag ñu ngi leen bàyyiloo xel di leen dellooloo seen xel ci yàlla di wax ne ana delloo suñu xel ci yàlla te xam ni suñu borom rek moo fi nekk te moom mooy boor lépp lu am lu ne moom moo ko amal te lépp lu waaye am lu ne rek ci coobareem la kon war naa tax ñu delloo suñu xel ci yàlla te lépp lu ñuy bëgg rek ñu def suñ kéem kàttan ci sellal ko te ci dox suñ kéem kàttan ci ak ragal yàlla xam ne moom rek moom te ragal di wax ni nag leen bàyyi loo xel léegi ñuy wax xam-xam asaar dafa am ñu ci dugg te xamuñ ko ñu ngi tarxiis bay dugg ci loo xam ne ak njabar te yëguñu ko yéen it ñu leen ci bàyyi loo xel ñi ci seen bi ndax it lu mel ni di takk ab béjjën wala ak yax wala aw xor wala pitaaw yooyu yëpp dafa araam dangum ci ab jullit mu di ko def moo tax nag yooyu yëpp mën naa xàmme wala bopp wala loo xam ne médd la nga di ko jëfandikoo di ko takk mooy toq sa yaram mu sobe la te ab jullit wóor di toq ko sobe ndax it war na di bàyyi xel digganteem ak boromam yooyu yëpp ñu leen koy bàyyiloo xel te it ñi dem ci jabarkat yi te xàmmewu leen it ñu gën a yeewu xam ne diina ji dara jaru ko yorante bi nee na day képp ku dem ci jabarkat mu wax la nga gëm ko kooku incha allah yàlla tënko na ko maanaam yàlla mere na ko mere goo xam ne la toog ñeent fukki fan yoo xam ne bu jullee dañ nangu julleem bu fekkee ki fa dem noonu te waaye ki gëm lañu wax kooku moom faxat di kafara bi ma am sallallahu Muhammad muy mata watandiko kon daal ñu ngi leen ñu delloo ci yàlla tey ànd ak yéen di dellu ci yàlla di wax ni alxuraan ji yàlla wàcceel am na ci biir lu ñu mën a saafara nit ñi nag boo waxee ñu ne alxuraan dafa yeex waaye xam nga lu gaaw lu ne moom lu gaaw lu ne ni ñëw gi gaawee rek noonu la delloo gi gaawee xam nga xam-xam bi ñuy wax sulmaani yu muy xam-xam bu ñuul bañeen bañ bu ñuul lëndëm ngee tax ñu ne bu ñuul te nag bi alxuraan ñëwee la fi toxale lëndëm la man ak lëndëm waaye nag ak lëndëm moom wax dëgg yàlla kenn waru koo taamu bañeen bañ xam-xam bu ñuul lëndëm ngee tax kon ñu ngi leen ci bàyyiloo xel di wax ne dara jaru ko ñii ci def ay sacrifice bu la defalee lii bu la réglé benn problème léegi nga seen mu kareel la fukki problème ak juróom kon mbokk yi bàyyi leen xel loolu tañ dellu ci sellal ak ragal yàlla di bàyyi xel bu baax suñu diggante ak suñu borom di bàyyi xelit suñu jëflante ak doomu aadama yi bañ lor benn doomu aadama wala ngay dem ci ay armeel di sulli ay yaxi doomu aadama ngir bëgg daraja nguur jaru ko wallahi dara jaru ko yow jigéen ji nga xam bëgg ngaa sa jàmm bam ko lépp dara jaru ko ndax it lum la réglé lu ne rek dana la kariyel lu ko ëpp na kariyel problème bu ëpp booba benn da nga dem ba am njaboot muy feeñ ci sa njaboot ji di leen lor nga seen sa doom mu judd mel noo xam ni doomu aadama bu juddoo mu baaxul mel noonu wala mu nekk ci ay jafe te fekk yooyu yëpp la nga jëfoon muy njabar ga di xam-xam mu judd ba rek moo ko waral te loolu dëgganul ci ab jullit kon war nañu ni di ko bàyyi xel wala ngay dem ñu lay génneloo ak sarax moom da nga koy tóor ngir ay jinne wala ngay dem ci ay xamb yooyu yëpp mbokk yi dafa araam bàyyi leen ko xel jullit bu ne nag war ngaa xam li xaraam te asaar dafa nekk loo xam ni lu yomb la ci xam fa nga war a yam waaye tamit lu jafe-jafe la ci xam ko
ndax it bu fekkente ni jàngoo ko ba maîtriser ko te ñi la koy jàngal ragaluñu yàlla soo ko defee boo noppee rek mën nga daal di dugg ci ak njabar te doo ko yëg te it du yëpp nag du lépp lañ war a jëfandikoo am na ci xeeti xam-xam yi ba na jullit waru koo jëfandikoo ndax dëggan te ku ko def ba faatu yàlla suñu borom yàlla dina la xisaab te boobaa bu yërmande ñëw rek mën naa bañ a baax kon mbokk yi nañ def suñu kem kàttan ci di jiim di def loo xam ne yàlla da koy gërëm tey wattul safaan man yàq ay diggante ak def lu ban yëpp man mat nay bàyyi xel ak defal góor loo xam ni jigéen da koy topp mu di ko muy njaalo ci moom bàkkaar bi ca juddoo ay doom yoo xamante ni nekkuñ doom yoon di ca juddoo yëpp mën naa bàyyi xel boobaa bu ëllëgee yow mi ko defoon da nga bokk ca ñi suñu borom ni xisaab wala xiyaas billah kon mbokk yi loolu mbir la moo xam ne dañu woon nañ ko ci laafaale rek ndax jamono ji dafa bëri ñu nekk ci wàllu internet bi ak fépp rek ñu ngi fa nga xam ne nit ñi dem nañ ba nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a miin te bokkul ci seen diine ab jullit nag dafa am fu diineem yam ba alquran ji ñëwee la fi dàq leer moo tax alquran ne wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatila innal batila kaana zahuuqa alquran ji dëgg ba mu ñëwee la caaxaan yépp nax saay kon mbokk yi war ngeen yow topp dëgg te wattu caaxaan nit ñi nag dem nañ ba miin njabar ba topp ko ba nga xam ni anaka ñaari sax ñoom dañ ko boole ci seen dund ak njabar muy lu mat a bàyyi xel moo tax it ñi fay dem duñ fa jug ndax lu mu la problème bu mu la réglé dina la carrière bu ko ëpp moo tax doo fa jug alxuraan lu mu yéex bu ñëwee dina des ci yow te yéexut sax nit ñi ñoo xamul rek te alxuraan moom dafa laaj ak sellal kon mbokk ñi leen ci bàyyiloo xel ñi ngi guddal kon ñu indi ci secret bi leen bëgg a jox secret bi nag mooy secret yaa latif ak yaa shattaar ku ne xam ne latif ak shattaar waaye bi leen di bëgg indil tey mooy juróom-ñaari latif mooy 903 yaa latif da ngay boo ko bëggee sikar nag da nga koy tàmmale bisub samedi nga koy tàmmale doo ko tàmmale dimanche waaye bisub samedi ñu bëri dañuy jàpp ni boo waxee samedi dimanche ndax yi ëpp dimanche lay doon waaye bii bisub samedi lay doon waaye nag sarax yi ma la waxoon muy juróom-ñaari kilo yi sidéem yi da nga koy wut soo ko wutee wala juróom-ñaari pot sidéem su ko defee ci àjjuma ji nag nga koy wut boo ko wutee ci aljumaa ji nga fanaanoo ko ci sa biir néeg bi ngay fanaan nga teg ko fa soo xëyee nag suba teel boo jullee fajar ba noppi wala bu dee teeloo jug boo amee yaatu ci bis bi nga def ko def yaa sattaaru 901 yaa sattaaru mooy juróom-ñeenti téeméer ak benn boo noppee nga def yaa latiifu 903 mooy juróom-ñeenti téeméer ak ñett boo noppee nga jàng ñaanu latif gi boo ko mënee muy allahuma altuf biya inda shadaida wa najini min al makaidi kulliha allahu latifun allahuma anta aqrabu la maa ngi jéggulu allahuma anta aqrabu min kulli xaribin wa akramu min kulli karimin wa awjadu min kulli jawadin wa ahfazu min kulli afisin waltuf min kulli latifin fa asaluka bi haqqi ismika latif ya latifu ya latifu an tusaxira li min xalqika man yaqdi aajati wa yadfa hanni hasmi wa yunnaji mimman salamani wa adani bi haqqi ismika latif ya latifu ya latifu ya latifu altuf bi inda shadaida wa najidi min al-makaidi kulliha allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyu al-aziz nga wax ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon am na ñu koy jàng ñeneen ndax ñaan yi ñu ñëwee ba ne waaye bu ci waaye am man koo jàng baax na su ko defee boo noppee ci samedi bi nga ko def boo noppee da ngay dem nga génne benn pot sidéem wala benn kilo sidéem mooy déem bi ñuy màcc bu ko defee nga saraxe ko boo xëyaatee nag dimanche it nga defaat yaa settaarul comme ni nga ko defoon 901 defaat yaa latif 903 jàngaat ñaan gi génnewaat benn pot génn par ñaari pot laa bëgg wax par ñaari pot sidéem ngay génne da ngay génnewaat ñaari pot sidéem sarax ko samedi bi ñaari pot sidéem ngay génne bu dimanche bi ñëwee nga génnewaat yeneen ñaari pot sidéem nga sarax ko bu altine bi ñëwaatee itam nga defaat ko yaa settaarul 901 waxtu fajar nga war boo jullee ba noppi boo teelu te jugit heure boo jugee nga def ko waaye boo mënee daal balaa nga dugg ci activité nga def ko te boo koy def nga wéet bañ a diglu dara bañ a diglu rajo wala télé wala nga seetaan télé wala dara loo xam ne day kii saxal nga ànd ak teewlu soo ko defee ba noppi moom it nga génnewaat ci altine bi ñaari kilo sidéem bi wala ñaari pot yi kon benn ci des ndax juróom-ñaar laa la waxoon bu dee pot juróom-ñaari pot la bu dee kilo juróom-ñaari kilo doon kon benn ci des benn bi ci des nag da nga koy téye doo ko saraxegul boo xëyee talaata nga defaat yaa sattaaru 901 defaat yaa latifu 903 boo noppee nag ñaari pot xotti gerte ya nga wutoon wala ñaari kilo xotti gerte benn bi ngay saraxe ci talaata ji
àllarba talaata mooy mardi kon ñu dégg français beneen bi itam mooy boo ëgsee waatee ci yomul arbaa muy àllarba ñu dégg français muy mercredi su ko defee tamit nga defaat yaa sattaaru 901 defaat yaa latifu 903 boo noppee benn pot gerte ba desoon moom ngay saraxe ci àllarba bi waaw benn pot gerte bi moom ngay saraxe waaye gerte yi nag wax naa ne gerte xott lay doon moom ngay saraxe alxames bi ci des nag moom boo ñëwee alxames da nga koy def waaye boobu da ngay bàyyi ba diggante tisbaar ak takkusaan nga def ko foofu boo ko defee def yaa sattaaru 901 def yaa latifu 903 boo noppee da ngay wut juróom-ñaari kilo yu mburu nag moom bu dee suñu réew yi sarax ko ci suba gi moo gën waaye waxtu woowu la ñu war a liggéey secret ngeen bàyyi ci xel su ko defee mburu juróom-ñaari kilo yëpp ngeen dagg ko ay dagg-dagg yéen xam ne ñu ko mën a dagg mburu bu ne ñaar wala bu ne ñett ngeen dagg ko su ko defee ngeen wut lu ngeen def ca biir ba mu neex a lekk ngeen jox ko ay ndaw mu des ajjuma bi nag boo xëyee ci ngay defaat yaa sattaaru 903 yaa sattaaru 901 defaat yàlla ci 903 jàngal ñaan gi su noppee nag poto sidéem ba desoon wala kilo sidéem ba desoon moom ngay saraxe wallahi alazim ku ko def xam mbokk yi yéene naa leen ko def leen ko wallahi ku am projet booy dugg mu xaw a jafe lool wala ngay lijjanti sam kër xaw a dëgër lool wallahi soo ko defee sa tara jaban da ngay gis loolu yëpp lépp nag da ngay teewlu sa borom ñaan yàlla rek ndax yu ay secret la waaye lépp yoonu ñaan yàlla la kon mbokk yi tey loolu la ñu indi leen di wax képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala ku mbiram dëgër loolu na ko def su ko defee wallahi dina sant insha allahu taala bu ko defee ngir yàlla rek te dayloo alquran ji doolu tur yàlla yi ndax yàlla moo ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha nee na tur yi nee na yàlla am na ay tur yu rafet mu ne nañ ko ci ñaan mu ne fad'uhu biha maanaam den ko ci ñaan ba léegi itam wax na rabbukum ad'uni astajib lakum moo ne ad'uni astajib lakum ñaan leen ma nangul leen te yonente bi itam nee na ñaan yàlla mooy ngànnaayal ab jullit muy ñaan yàlla mooy ngànnaayam kon mbokk yi yii ni képp koo xam ne jàng nga nekk ab donga daara ba fi iji tuuti wala nga jàng ba fi iji tuuti tur yi sax nee naa wax ndax yàlla tiifu ak yaa sattaaru doo wax nag yàlla tiif ndax yàlla tiif boo waxee tiif boobu bu boobaa turu seytaan lay doon ci ni ko mag ñi jàngale yàlla tiifu ngay wax yaa sattaaru ngay wax loolu yomb na boo noppee nga jàng ñaan ki bu fekkee ñaan gi day jafe ci yéen it buñ ngeen ko waxee ci commentaire yi daa leen defal beneen vidéo boo xam ne dafa la ci indi ñaan gi spécial insha allahu taala waaye dama yaakaar ñëpp ci nit ñi dañ ko war a am waaw léegi nag loolu la rek moo tax it nañu ñaan ci yàlla te delloo suñu xel ci yàlla te xam ne yàlla yow suñu mbir ab jullit dee delloo yàlla fexe itam di toq ak set fu mu toll def kem kàttanam ci digganteem ak boromam ndax àdduna loolu rek moo fi nekk mbokk yi kon tey lii moo nekkoon vidéo bi noonu nañ ci laay bente ak yéen jëriñante ak yéen ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar leen ñaanal jàmm di ñaan leen ñu abonné incha allah yéen ñi abonné ngeen yaatal vidéo yi seen i mbokk ñu mën koo jot mën a jëriñu ndax loolu rek moo ci suñu yéene li ñu bëgg mooy comme àdduna dund gi dafa gàtt te it bu la yàlla xamalee dara muy lu dagan lu teey la nga xam ne mënta loor ab doomu aadama day rafet nga génn xamle ko su ko defee bu ko nit ñi xamee jariñoo ko da nga dem ba jóge fi mu lay jariñ loolu rek lañ ci jublu kon mbokk yi ñu leen koy wax di wax ni ku ko mën a yaatal nga yaatal ko moo xam ne da nga koy wax wala ngay jotal ko vidéo yi mu mën cee jot kon mbokk yi te loolu lañ leen indiloon ñu leen jaajëfal bu baax ci topp gi di wax ni maa ngi waaj indil leen boo xam ne ci poftan laa leen wax ci ay njariñam ak tur yàlla yi mu jàpp insha allah taala kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh